mbokk yi li ñu dund tey ñun ñëpp ko dundandoo Sénégal yëngatooti na ma jàpp ni nag ni fii leeg 2024 Macky di fi jóge Sénégal dina jafe mu jóge ci yëngatu lu dul moom Macky Sall delloosi na xelam ba xam ni moomul nit ñi moomul Sénégal mu jox kenn ku nekk cër bi mu ko war a jox bu boobaa Sénégal dina nekk ci dal nekk ci jàmm mu yeggali mandaam bu demee dem jotee mu dem. maa ngi doore sama kàddu nag ci massawu askanu Sénégal yépp waaye it di jaale ñii nga xam ne mbokk ñi nga xam ne seen bakkan rot na tey ndax yëg nañ ni ñetti bakkan rot na te ñetti bakkan yépp Macky Sall moo leen faat moom ak gendarmerie ba ca njëkk mu nga faatoo fii Colobane laaj naa tur bi jotaguma ko muy ab xale boo xam ne nee nañ ma fukki at ak juróom la amoon yàlla def mu xawoon a ànd ak matadi ci ay cër nee nañ ma fi mu nekkoon tëdd fa te ay matelas ne fa la alkaati yi dem sànni la grenade lacrymogène mu taal néeg ba taal matelas ya mu lakk fa ba médecin moo doon waxal sànq ci téléphone nee na ma buñ la wonoon fi mu nekk fi ñu ko fekk doo ko mën a xool loolu mooy police su Macky Sall ak gendarmerie Macky Sall ñu koy jaale waa këram. yeneen ñaar ña ñu nga faatoo Casamance kii Bignona kii Ziguinchor te leen faat mooy gendarmerie moo jël balle réelle dóor leen ko ci ñoo xam ne boo demee Bignona manifestation amu fa woon manifestation bi Ziguinchor la woon nga ñëw fekk ay nit ci seen siège alkaati ba ci niñ ma ko waxee dafa jël temps am yépp chargé fetalam toog visé defar ba mu jekk mu dóor ko bal bi ci biir bi ko xale yi di yóbbu yenn di yóbbu hôpital ngeen jéggal ma wax leen ma wax ni ma koy waxee nee nañu butit da doon lang loolu noo koy tuddee lu dul assassinat nga dellu fële Ziguinchor ñu jël ay balles réelles dóor nañ ko ñetti nit kenn ki ci faatu ñu ngi ko dóor ci baat mi ngi tudd Idrissa Goudiaby ki faatu Bignona moom moo tudd Abdoulaye Diatta Idrissa Goudiaby mi ñu faat ca Ziguinchor ñu ngi ko dóor bal ba ca baat bal réel ñeneen ñaar ñi nee nañ ñu seen dund fi mu ne nii menacé wul waaye kenn ki ñu ngi ko dóor bal ba ca gannaaw keneen ki ñu ngi ko dóor ci tànk ba ñu ngay doog a génn bloc opératoire foofu nag ngeen ma may ma taxaw tuuti parce que sénégalais il faut ñu xam lu xew Casamance dafa dund lu métti ci ay ati at yàlla def ñu dem ba tey loolu jeex na menn Macky Sall moo koy utiliser di ko politiquer waaye lan moo tax saa suñu ne manifestation am na doo dégg mukk ñu ne dóor nañu bal réel Mbàkke wala def nañ ko Ndar wala def nañ ko Ndakaaru waaye Casamance juróomi nit yu génne di manifester ñu dóor leen bal réel parce que loolu mooy gis-gisu Macky Sall Macky Sall jàpp na ni Casamance du nit te stratégie am yëpp mooy nu muy féewalee Casamance ak Sénégalais yi Casamance bu àndul ak moom mu ne rebelle la ñu fare créer seeni dossier dem jox ko procureur lu ne ñu wax ko tey ñi ñu am satisfaction ci ñoom yëkkati leen ba ci kaw ci ay sportif te ñuy Casamance ku ci newoon tey damay dugg ci politique te opposant la suba ñu ne rebelle nga ba ci moom ñi ànd ak moom ci politique Benoît Sambou moomu ànd ak moom ci politique bu xawoon ne opposant la ñu ne rebelle la loolu nag il faut mu dakk ndax waa Casamance dañoo yàgg a souffrir ci loolu tey leader politique am na naam dëkkul Casamance dong waaye am na lu mu am ci Casamance te muy lu am solo te mu am ci fierté trop nag muy Ousmane Sonko waaye est-ce que Sénégal mës nañu gis li ñu gis tey ci Ousmane Sonko Senghor ba tey ji wala ñoom Galandou sax laay wax ba tey ji est-ce ngeen mës ngeen dégg ñu attaqué homme politique
ci waasoom ci ethnie bu mu bokk. est-ce que mos ngeen gis ñu attaqué homme politique ci région bu mu bokk te bis bu ne su ba ngoon jot ngeen dégg ko dinañ ma xas samay mbokk. est-ce que Sénégal mos ngeen gis ñu attaqué homme politique naan ban diine la bokk ban tarixa la bokk kan mooy sëriñam guléet ci Ousmane Sonko. est-ce que mos ngeen gis homme politique ñu attaqué ko ci vie privée di wax lu bon ci ay waajuram di wax lu bon ci ay soxnaam di wax lu bon ci moom suba bu guddi jot ci Ousmane Sonko la mos a am. te li gën a doy waar mooy suñuy mbokk journaliste ñoom ñooy doon les relais. wax naa léegi ci français ñaare dara am ci manifestation ñu songu ay organe de presse ma koy ñaawlu di ko naqaru. yàlla mi ma tiim xam ne ni musuma toog ba wax nit na nga attaqué journaliste wala organe de presse. waaye nit boo xam ne da nga njaboote ci bépp fànn bis bu ne ab journal dem ut nit boo xam ne leer la ko ni dafay ñëw saaga nit kooku nga talal ko micro ne ko saagal ba sa xol sedd. loolu nga xam ne Macky Sall ko fi andi muy fexe ba noonoo ak mbañeel rek mooy nekk diggante Sénégal yi ngal la waaye yéen la presse bu leen dugg ci loolu. la ñuy xaar ci presse mooy ñu fexe ba suñuy waxtaane dëkk bi nañu waxtaane fu kawe mooy mbay bi fuñ ci toll napp gi fuñ ci toll càmm gi fuñ ci toll école bi fuñ ci toll paj mi fuñ ci toll lii ñu yàlla may ci wërsëg muy pétrole gaz or zircon fan lañ ci toll. ndaw ñiy bëgg a liggéey te amuñu liggéey fan lañ ci toll. loolu mooy débat politique mais xëy su ba ngoon jot am Ousmane Sonko andil Ousmane Sonko loolu bu leen doon rajo mille collines. Rwanda le ko taal presse da cee bokk saa soo waxee nag coow li bëri waaye nañu delloo suñu xel réew mi ñoo ko bokk. réew mi ñoo ko bokk Macky day dem bañu fi nañu seet nu ñuy doxalee te rafetal. kon li xew tey Sikicoor jaaduwut te dafa war a dakk nag te mënuñoo xoqatal waa Sikicoor wala ñu boole leen ak askanu Sénégal ba yaakaar ni wala ñuy leen di essayer boole ak askanu Sénégal ba yaakaar ni loolu dina leen tere def. ëllëg suñu wootee waatoon manifestation li ngeen gis tey ci Sikicoor di ngeen gis lu ko ëpp juróom parce que ku xamul waa Sikicoor moo jàpp ni mun na ko xoqatal. manifestation amoon na Dakar tey te moo gënoon a métti trop ndax fu ne taal nañ ko waaye est-ce que gis ngeen ñu tiire fi bal réel lan moo tax ñu tiire bal réel fële te loolu lépp nag Moussa Fall la général Moussa Fall ndigal gi mu joxoon alkaati yi démb mooy na ngeen def répression mooy ku yëngatu na ngeen duma na ngeen jëfandikoo seen jumtukaay yépp man maa leen di couvrir lu munti am man maa leen di couvrir loolu moo andi lii. wax naa sànq nag ci sama waxtaan yi fan yu néew ci kanam dinaa dellu si wax leen yéen waa Sénégal li tax Macky Sall def bakkanam ci nguur gi ak li tax ñu mel ni Moussa Fall fas yéene rey seen bopp pour Macky Sall mun a nekk ci nguur gi. loolu du waxtaanu tey jox naa leen dig daje ci lu kanam te lu ma leen di wax rek dama leen tegal firnde ak kayit yu leer. kon tey li xew li ko andi mooy Yewwi Askan Wi xañ nañ ko ci lu dul dëgg te ñii juróom-ñaari nit ñi ñuy wax sage conseil constitutionnel yi tey suñu tëddee waruñu nelaw de ndax ñi dee ñoom ñoo leen rey. waa DG ak Antoine Diome bu ñu tëddee waruñu nelaw de ndax ñetti seen bakkan faatu ñoom ñoo leen faat. ndax jalgati constitution bi ñu waroon a appliquer ñoom moo andi lii lépp waaye gannaaw bi ñu defee li ñu def ba pare Yewwi Askan Wi ne am naa sañ-sañu manifester sama naqar. constitution bi may ko article 8 constitution moo ne citoyen bu nekk am na droit di manifester. Macky Sall ne ñun duñu manifester looloo andi lii lépp waaye yéen waa Sénégal jàpp ngeen ni tey li mu génn ci ay alkaati li mu génn ci ay grenades lacrymogènes li mu génn ci ay oto ak ay chars de combat jàpp ngeen ni loolu bàyyi woon ñu dem daje fi ñu daje ku bëgg a ñëw ci jàmm ñu wax li ñuy wax
ne defaraat place ba mu set dem ñibbi jàpp leen loolu gënoon na ko yomb téeméer yoon. du def nañ ko ay fan ci gannaaw est-ce que dégg ngeen coow est-ce que dégg ngeen xeex est-ce que dégg ngeen xuloo est-ce que grenade tàkk na fa est-ce que bakkan rot na fa. Macky Sall li tax mu foog ni moom dafa donn réew mi ba yaakaar ni war nañoo mën a imposer lu ko neex saa su ko neexee loolu nag lañ ko tuddul nangooti duñ ko nangu de. kon dictature bi mu bëgg a imposer Sénégal moo jur lii te day door nag muy jàngat yi nga xam ne lu ñu war a jàngat la ci lii xew. bu ci njëkk mooy tey lañu door te dootuñu teggi suñu tànk ma bëgg Sénégal yëpp dégguñu ko tey lañu door lu ñuy dox ci 18 mois yi di fi ñu dëgmal ba keroog Macky Sall ñu ko fiy jëlee. li ma bëgg a wax du mbirum liste kese moo ñu tax a jóg mbirum 3e candidature Macky Sall moom moo commencé tey te fileeg ñu ciy toll dootuñu ko may fu mu noyyee ba naan daf ñuy imposer dara. ñaareelu jàngat bi ma ci jàng mooy daaw ba ren gannaaw biñ ko duma daaw ba mu dem làqatu ji woo sëriñ si woo ñëpp bañ ci jógee Macky Sall dafa dem taxañi doole dem ci tubaab yi ñu jox ko ay armes ay gànnaay dem ci Israël ñu jox ko ay gànnaay dem ci keneen ak keneen Turquie yi ñu jox ko gànnaay lépp mu waajal boppam. déggoon ko ngeen fi ñu ne recruter na 3000 policiers ak 3000 gendarmes daa di dàq ñi newoon ci police ak gendarmerie ne ñooñu daf bi mu leen santee ni dañu dóor askan wi dañu rey askan wi dañoo ban mu dem jël Moussa Fall teg fa ak keneen ku mu teg ko fële ci police ba. kon kooku dafa dem bu foog ni moom pare na préparation am na doole war naa mun a attaquer askan wi. waaye tey bu xoolee li xew te tey nit ñi génnuñu de lii lancement la xam nga fu nekk tàkk na waaye lii lancement la lii premier acte la woon. li ma bëgg a wax foofu mooy bu dee sénégalais yi dinaa manifester doo manifester moo tax sénégalais yi génn ba nii ñu gis ko tey na xam ne bis bu mu fi tuddee 3e mandat question de seconde la de minute wala d'heure. waaye bis bu fi duggee 3e mandat dina jàmmarloo ak Sénégalais yi parce que duñ ko nangul liñ fi doon bañ moom mu jiitu ci xeex bi yoroon mer gàddoom naan ma ngay dem fële ne Ablaye Wade warul am 3e mandat. Macky Sall bu yaakaar ni loolu ñu xeex ba Mamadou Diop ba kanam daa rot ci ak keneen ak keneen moom dinañ ko nangul ndax na boppam. jàngat gi mooy li Macky Sall war a xam askan wu taxaw ne doy na munoo am alkaati bu ko mën a dëkku munoo am arme yu ko mën a dëkku. Algérie moo ëpp puissance foofu Sénégal waaye bi Algérie yi jógee Bouteflika dem na. Tunisie kazalika. Égypte moo ëpp doole téeméeri junni yoon Sénégal waaye keroog bi égyptiens yi jógee Moubarak dem na. ak feneen ak feneen ak feneen kon dafay nax boppam ak ñi koy wër naan ko mën nañ ko régler loolu. beneen jàngat bi ñu ciy jàngat mooy gis nga fi ñu toll nii ci Sénégal dafa am ñoo xam dañuy nax seen bopp. waa Bennoo Bokk Yaakaar nga xam ni seen làmmiñ ak seen fit mu ngi yem ci conférence de presse seen siège waxoon ñëpp diggoon nañu ñëpp ni ñoom dañuy génn attaquer manifestants yi waaye tey ñoom ñëpp ñu ngi suulu seen biir kër gisoo ci kenn ku génn. suba nag dinañu am fit dem seen siège ne dañuy def conférence de presse. lañ cay jàngat mooy Macky Sall xamal ni sénégalais yi wàccu nañ la minorité sociologique ak politique nga fii ci Sénégal yow ak ñi nga àndal ak ñi lay jàppale ak ñi lay jay minorité sociologique nga fii biir Sénégal fi mu toll nii. beneen bi ma ciy wax mooy bataaxal bu may yóbbante waa bitim réew rawatina nag waa France. Afrique bi ngeen xamoon du Afrique gu tey Afrique bi nga xam ne da ngeen daan jël seen ab président teg ko jox ko ngànnaay jox ko ay matuwaay ne ko dóoral rayal tëjal kaso fii léegi yaa ngi may signal li ma bëgg soo amee pétrole jox ma
soo amee or jox ma, soo amee jamaa jox ma, la ci des yëpp sama yoon newu ci. Afrique boobu jeex na. Peuple yi ngeen gis tey du peuple yu am complexe. Dirigeants yi ngeen gis tey du dirigeants yu am complexe. li ngeen am seen dëkk ak li ngeen bëgg ci seen àdduna mooy àdduna bu jaar yoon. ngeen am alal, am koom-koom, di faju, di lekk lu baax, di def tourisme, di tukki. noonu lañ ko buggee ñun ak suñu njaboot. gënu leen ñu. kon ñoom Macky Sall ñi ngeen fii teg ak ñoom Alassane Ouattara ak ñoom keneen ak keneen, loolu xeetu dirigeant boobu jeex na Afrique. ndaw Afrique ñoo ko mënatul nangu te lii xew Afrique mënatu leen ko téye. du mbirum Ousmane Sonko. bu ngeen faagagaloon tey Ousmane Sonko tey la waalo di gën a ay, ndax ay téeméeri Ousmane Sonko ñu ngi fi. kon mënu leen ñu gën a bëgg seen bopp. lii nga xam ne tey mooy enjeu bi te Sénégal yëpp war ko xam li tax Macky Sall jaral na ko bakkanam. gis nga suñu pétrole ak suñu gaz bi nga xam ne jaay na ko ba noppi, waaye fas yéene toog nekkal fi ñooñu. comme ñun wax nañ ne bu ñu toogee dañuy renégocier yépp parce que niñ ko tëggee baaxut ba Sénégal di ci am 10%, keneen di ci am 90%. ñu ne ñun bu ñu toogee dañ koy renégocier ndax dafa jot Afrique dund ci alalam, suñu ndaw ñi am ci liggéey, ñu defar ci ay hôpitaux yu baax, defar ci suñuy tali, defar ci suñu dëkk ba mu ne ñooy. looloo tax tànneef bi diggante Macky Sall ak ñun ñi ci loolu la. looloo tax tubaab yi di ko jàppale, rawatina France. loolu nag moo nekk en jeu. yow laay waxal, yow ndawu Sénégal. nun politique soxlawuñ ci dara. yàlla mi ma tiim xam na ni soxlawuma dara ci politique. du alal, du daraja, du tuur. waaye dañoo gëm ni faw mu am génération boo xam ne da koy jaral lu bari. parce que réew bu baax ci àdduna dafa am génération bu sacrifié wu. looloo tax ñu dugg ci politique. loolu tax ñu ciy daj lu ne, loolu tax ñu ciy dégg lu ne. kon ngillewaay, yow mii ndaw, yow mii nekk diaspora, yow mii di cadre intellectuel privé comme public, yow mii di taximan, yow mii di commerçant, yow laay waxal. parce que ñoom seen stratégie yëpp mooy fexe ba ëlëmal seen xalaat. naan leen bu ngeen fa demee ku fa dee yaa perte. lan moo tax ngeen dem di xeexal Ousmane Sonko ak yu mel noonu. yàlla xam na ni xeexalu leen ma seen bopp ngeen xeexal. ñoom dañoo bëgg a toog ñoom ak seen i njaboot. laaj leen ana seen i doom ñoom. chaque jour ñu ne ana doomu Sonko ana man samay doom a ngi fii ci kër gi. bu ñu xëyee dañuy dem jàngi lycée la ñuy jàngee nekkuñu sax école privée. bu ñuy génn manifestation ñoom du ñu xam ni génn nañ manifestation ndax bu boobaa dañ koy booleeg seen nervi pour ñu faagagal leen pour mun maa jot. waaye ana doomu Macky Sall, ana doomu ay ministre am, ana doomu ña nga Dubaï, ña nga Canada, ña nga lépp ci xaalisu réew mi. milliards yi ñuy sàcc di leen jox ñu jënd ay ngandim oto nekk seen olala. kon ñun ak ñoom bokkuñu. ñun nag yéen a ñu tax a xeex. kon xeex bi nañ ci ànd ak ngor ñun ñëpp. parce que nag am nañu occasion historique buñ ko bàyyi mu romb. am nañu occasion historique delloo si suñu réew ci suñu loxo. te bu ñu bàyyee 2024 bi romb nañu xam ni pétrole ak gaz ak leneen buñ ko tuddati c'est fini. kon ñu ngi leen di lancer message boobu. gën leen farlu, gën leen takk ndigg yi ndax lii day door, tey la commencé day door. di leen wax tamit wala di ko wax Macky Sall gannaaw bi ma feddalee li ma wax ci tubaab ni moom reykatu nit la. rey na daaw fukki xale ak ñeent, tey yokk na ci yeneen ñett. waaye li ma ko bëgg a wax boo génnee ñi mu rey féetale fële, génne ñi mu gaañ féetale fële, am na ñu mu teg loxo téye leen ci ay prison ay commissariat am tey. bokk na ci ay kilifa ci suñu coalition. Déthié Fall mi nga xam ne mooy suñu mandataire ñoo ngi ko jàppee buntu siège am
mun siège am a ngi fii VDN manifestation place de l'Obélisque la ñu waxoon mu génn siège am ñu jàpp ko yóbbu boobu ba léegi ñu ngi koy wër la sànq lañ ñu wax ni ma nga fële section recherche nee nañu dañ ko notifié garde à vue pour xoqatal ko rek il faut ñu def tout ba téye ko ci week-end bi soxna Mame Diarra Fam te ñaar ñooñu ñëpp ay député lañ te kenn jàppu leen ci flagrant délit parce que place de l'Obélisque lañ tere jàppewuñ leen foofu tey ñu ngi leen teg loxo yóbbu leen fu kenn xamul am ay militants yu bëri yu ñu jàpp it ku ci mel ni Amadou Ba nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko ci plateau yi ak ñi mu àndaloon ñoom Diawara sama waa garde rapproché am na juróom benn yu ñu ci jàpp defuñu dara lu xëy jël seen oto wàcc kër góor gi di ñëw sama kër ñu jàpp leen fii ci bopp koñ bi yóbbu boobu ba léegi ñu ngi central avocat yi sax nanguwuñu ñu gis leen ak keneen ku ñu jàpp ci jeunes yi fàtte naa Ahmed Aïdara nga xam ne maire Guédiawaye la ñoo ngi ko jàppee Guédiawaye mi ngi à 15 kilomètres de la place de l'Obélisque boobu ba léegi ñu ngi ko téye commissariat Guédiawaye may wax Macky Sall nag que ñu ngi koy jox ak app pour ñi mu jàpp ñëpp mu wàcc leen ñu dem seen kër ndax bu app boobu weesoo bu leen wàccul dañ leen dem jëli loolu nag dama koy fàttali waxu démbam ndax 2011 bi manifestation amee ñu jàpp ñenn ñi dafa génn taxaw ne Ablaye Wade boo bàyyiwul ñi nga jàpp ñun dinañ leen ñëw jël si donte nag ñuy jàpp ñun ñëpp dinañ leen ñëw jël si ci commissariat yi ma fàttali ko wax jooju bu bàyyiwul ñi mu jàpp te jàppu leen ci dëgg dinañ leen jël si kon lii la ñu bëggoon waxtaan ak yéen gannaaw bu ñu ñaawloo doxalinu Macky Sall massawu Sénégalais yi ndax mérité wuñu woon président bu mel nii wallahi Sénégal mérité wul woon ku mel ni Macky Sall ndax fi ñu jaar ba alternance am 2012 ku ne woon Sénégalais yi 10 ans plus tard lu mel noonu wala lu ko raw la ñuy jokkonteel kenn du ko gëm kon maa ngi massawu Sénégalais yi dañuy wax ni un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite mais le peuple sénégalais ne mérite pas Macky Sall ndax Sénégal musul wàcc niveau bi ci wax lu dul dëgg ci jël alalu réew mi ci sosalaate ci wax ju ñaaw ak saaga ak fay ay saagakat ñuy wër di saaga suba ngoon jot ku ci saaga ba giif nga woo ko pale jox ko xaalis Sénégal musul wàcc niveau bi te loolu du aada Sénégal du culture Sénégal kon massawu Sénégalais yi ndax mérité wuñu Macky Sall waaye woo leen ñu mobiliser wu ndax ñoo moom Sénégal te ñoo koy defar kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di jaalewaat ñi nga xam ne tey tiis dal na seen kaw muy lu yokk ci répertoire Macky Sall li fi xew nag xew na fu ne gis nañu ba siège u Pastef nga xam ne seen yoon newu ci gendarme yi dem ne dañuy dajji bunt bi lan lañ doon ut ci biir lu ne dégg nañ ko ci dañ faa bëgg a dugal drogue dañ faa bëgg a dugal ay gànnaay bu ñu paree ne Sonko ko fa dugal MFDC nii nangam lañ la ñuy uti ci siège u Pastef siège dafay dox di dem manifester siège baa ngi VDN dafa mun a dem place de l'Obélisque lépp gis nañ ko tey ci bésu tey bi waaye lii lépp nag li muy firndeel foofu laay daanele mooy nguur gu jeex gu nërmilu ak président de la République boo xam ne ci tiitaange la dëkk moo waral lii lépp kon soreetul ñu ngi leen di soññaat di soññ suñu bopp di ñaan borom bi mu jàppale ñu parce que révolution bi ma doon wax dafa ñor ba noppi nañ ko yeggali te ñaan yàlla mu yegg ci anam bu mu gën a seddee ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen souhaiter une bonne nuit asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu